da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. ca yàlla mu nekkoon lu doy waar lool jamono yi nag fekk na waa kër gi daje nañ ginnaaw boo fi bàjjan Arwa ñëwee gane si leen jamono yoo xamee ne fekk na xale kër gi ñëpp daje nañ waxtu añ soxna si nga xam ne mooy soxna Ami ak wujjam bi ak ay doomu wujjam yi ñëpp daje nañ léegi nag boroom këram Njawar dafa demoon liggéey wàccagul ki nga xam ne mooy taawu kër gi di Mareem itam dafa demoon liggéey wàccagul ñu boole leen li nga xam ne mooy añ bàjjan Arwa nag comme dafa ñëw di chercher ay problème di wut fu muy far ak fu mu dul far te jaxase moo ko fi andi ndax mbañeel goo xam ne bañ na ko xale bu jigéen boobu di Mareem wala sax mu bañ ko ki nga xam ne mooy yaayu xale bu jigéen boobu di Mareem te feeñal lu ko ci xolam daf koo nëbb tax na mu daal di commencé di wax ay wax yu sew ci kanamu njaboot gi ci waxtu lekk ñëpp toog moom mooy seen bàjjan waroon na wax lu rafet waaye naan ana Mareem commencé nag di attaqué Ami ci lekkukaay bi Ami nag di ko tontu ci dal ak tey ak yar xamal ko ne ko du ci coobareem ndax ba doon sagoom Mareem day ñëw lekk si comme ay rakkam day añsee ci kër gi ci kanamu ay rakkam ak yëpp waaye li tax mu tardé loolu université bi muy jàngee la te papaam moo koy faral di déposer moo tax ñu boole leen bàjjan Arwa nag commencé di def ay manières yoo xam ne ay manières yu doy waar la avant tout dañ leen di jéggalu nag absence bi ñu amoon presque une semaine yoo xam ne dugaluñu vidéo loolu nag du suñu coobaree jafe-jafe technique la mais sunu borom tabaaraka wa taala saafara na lépp di jaajëfal nag ñenn ci membre seen production yoo xam ne ñoom taxaw nañ ci bu baax a baax ba mbir yëpp saafaraw kon ñu woye liggéey bi ñu jógee ci boolu lekkukaay bi ki nga xam ne muy bàjjan Arwa def na ay maniganceem ak ay gestes yu ñaaw ak ay gaaruwaale ba am lu mu dugal ci xelu xale yi noonu itam la jotaay boobu tasee Arwa daal di dugg fi nga xam ne mooy néeg ñaareel bi di Astou daal di toog ci Astou ne ko yow sama soxna Astou kañ ngay am fulla ci sa bopp kañ rek ngay xam dëgg-dëgg lan mooy li nga xam ne mooy li la tax a jug kañ nga koy xam nga ne yow da nga ñëw ngir sëy waaye nag da nga war a xam ne sa boroom kër daf laa bëgg te itam nag kenn ëppalewu la fi dara te am nga fi ñaari doom yu jigéen macha allah ku leen xool xam ne sa boroom kër moo leen jur te it bëgg na leen lool waaye nag yaa ngi seetaan loo xam ne gënul ci yow ndax sa aaw bii nga fi fekk si dafa doy waar daal di koy nettali lu baree bari ci jaar-jaaru ki nga xam ne
mooy soxna Ami ba di doomam Mareem juddoo ñu nekk ci kër gu mag yépp mu expliqué ko mu ne ko nag li ma lay dénk mooy amal suuf la te xam ne fii kenn ëppalewu la fi dara yéen a fi tolloo net li fi am rek nga fi am ay doom la fi am nga am fi doom kon nag amal sa fulla Mareem mii nga xam ne moom la ñu def princesse su kër gi baayam di ko ajal looloo mën a ñàkk Mareem du tus lan moo tax mu Mareem ñu koy may añ di ko booleeg baayam te baayam mooy kilifa kër gi kon Mareem xanaa kilifa la noonu Astu ne ko bàjjan man day wax dëgg yàlla duma teggi sa wax te itam sa conseil dama koy déglu bu baax ndax dama laa def comme sama yaay ji ma jur ndax yow ak sama yaay bi ma jur ay wëllëre ngeen séq nag moo tax man ma mën a ñëw ci kër gi ndax ginnaaw yàlla yaa ma fi andi ndax yaa ma présenté sa càmmeñ mu gis ma bëgg ma takk ma andi ma ci kër gi waaye nag sama yaay li ma conseillé sa càmmeñ tamit bi ma takkee conseillé ma ko loolu laay bëgg a appliquer te jàpp naa ne loolu mooy li gën ndax dañu maa wax rek ne ma naa ñëw sëy si te yàlla rek tax te bu ma ñëw sëy si maanaam bu ma ñëw rek dem naa ñëw toog góorgóorlu xam ne sëy mbëggee la koy lal waaye jaamu yàlla ak li nga xam ne mooy góorgóorlu ak ngor ak diina mooy fondement bi mooy li koy dëgëral kon nag dama war a ñëw sëy te yàlla rek tax intention boobu moo ma andi fii ki nga xam ne nag mooy Ami bi mu ñëwee dama ko def comme sama grande sœur comme ni ma ko sama borom kër conseillé mais bi ma ko defee comme sama grande sœur réccu ma ko benn yoon ndax wax dëgg yàlla nu muy jàppee sœuram bu mbokkal ndey ak baay noonu la may jàppee te loolu xam naa ci dara samay doom itam amut ak ñoom xaar ma yàlla ba tax na sax gis nga sama taaw bi moom laa ko féetalee wax dëgg yàlla daal nekk bi ñu nekkee fii moom rafet na kon bu doon sama sago daal nga bàyyi li ngay wax ndax yow li ngay xalaat ak li am du benn noonu bàjj Arwa daal di ree ne ko ci Astu déggal sa wax ju rafet ji sa jikko ju rafet ji ak sa baax gi rek moo tax ma dugal la sama kër càmmeñ waaye yow dangaa wuute ak aaw bi fi nekk ndax aaw bi hypocrite la lim lay wan ak li nekk ci moom du benn la preuve su fekkoonte ne jàmm ji nga xam ne ci la lay woo dëgg la ci moom du seetaan mukk heure lekk jot ñu jël taaw bu jigéen di ko boole borom këram di sa borom kër ñuy bokk di lekk raison pour quelle loolu fan la tegu noonu nag ki nga xam ne may Astu daal di sëgg ba mu yàgg mu daal di siggi ni ko wax nga dëgg côté boobu moom dama ci d'accord ak yow waaye nag problème bi bul jàpp mukk ne ci Ami la déedéet ndax Ami dama koy dégg lu bari muy wax ak Njawar naan ko bàyyil ki nga xam ne mooy Mareem mii ngay ajal nii te yemale ko xale yépp coow nañ ci bataay ma di leen dégg te ñoom dégguñu ma waaye ki nga xam ne mooy Njawar ci boppam moom moo bëggal boppam Mareem dafa mel ni daal Mareem rek la am ci doom loolu nag wax dëgg yàlla su ma amee lu ma naqari ci moom daal loolu kese la ndax bu doon sama sago ñëpp lay yemale waaye nag Mareem itam ma waxee dëgg rek te yàlla tax xale bu yaru la malgré liy xew lépp ak ñu ko bàyyam di ajale gépp ku bëgg ay rakkam la te itam xamaluma ko dara lu ñaaw Badiane Arwa ne lii la wolof di wax naan lii raam gis nga li ngay toog di wax nii amul benn solo lii raam ci ñag bi la jëm jugal nga laxasaayu nga jug ca ba jug jotee nga récupérer sa borom kër bii téye ko uuf say njaboot kenn bañ la ëppale ci moom dara ndax nag ëllëg day ñëw de te Njawar dof buñ pentir la boo sàggantuwee alalam jëpp lay jël jox ko Mareem ngeen togg yi ñëpp ngeen torox noonu nag Astu daal di tiit ne ko li nga wax de moom xel mën na koo xalaat waaye yaakaaruma ne Njawar dina def loolu Arwa ne ko bul xam nag Njawar sama frère la ñoo bokk ndey ak baay moo topp ci man maa nàmp jox ko mu nàmp xam naa ko bu baax dafa dëgër bopp lu mu matt dana dagg te kenn rek la bëgg ci àddunaam mooy Ami ak njabootam moo tax nag ma bëgg laa defloo attention Badiane Arwa nag tàyyiwul benn yoon di yëy boppu Astu
ba Astou nag li ko dal lii dal ñu bari dal ko mooy li ñuy wax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. noonu la xelam tàmbalee di yàqu nag mu tàmbali nag di amul jaaxle nag bañ a Astou daal di ne waa baax na man sax rek xam naa ne yendu naa fi waaye duma fi yàgg dafa am yitte yu ma fi amoon rek moo taxoon ma ñëw fi ndax nag xam nga bu baax ne sama doom bu jigéen boobu nga xam ne moom mooy Bella jafe-jafe yi mu amoon ci wàllu njàngam moo taxoon ma jëlee ko fii andi ko sama wet wante fi mu toll nii nijaayam Njawar lijjantil na ko ay këyit ba war nañ ko inscrire ci beneen école boo xam ne école privée la foofu la warti jàngee wéyal am njàngam. Bella nag wax dëgg yàlla féetee Ami la loolu moom duma la ko bañal duma la ci expliquer dara ndax yow xam nga ci dara ndax moom wax dëgg yàlla ci loxoy Ami la yaroo ndax bi muy am fukki at ak ñett war a jàng lañ ko andi ci kër gi mu nekk ci kër gi moom ak Marème ñoo bokkoon benn néeg wax dëgg yàlla mu nekk ak Marème nekkin wu rafet xëy na sax am na yenn détails yoo xam ne dafa ma ko doon expliquer ci fiiraange gu ko Marème doon jéem a siis ak di ko jéem a fiire xam nga rek nit moom bu la bañee bàjjan Arwa daal di ci yokk yoo xam ne amu ci sax ndeysaan waxam rek waaye bi mu waxee ba noppi ndaw si ne ko loolu amul jafe-jafe Bella kay dafa war a ñëw ci kër gi nag ndax wax dëgg yàlla bu fekkee école boobu lay jàngee moom fii moo gën a jege ci moom te fii itam ci lay gën a nekkee ci jàmm nag ndax kër gu mag moom xam nga ni mu mel noonu ki nga xam ne moom mooy bàjjan Arwa ne ko billaay xamoo ci dara ndax sama ñaari mbokk yooyu muy Faatu ak Cheikh ku ci nekk yaa ngi sa makkaanu bopp waaye sa maanaam Faatu dem na sëy Cheikh itam am na bâtiment ca kër ga moom moo fa nekk waaye seen njaboot yi daal dañoo doy waar bu nekkee ci kër ga dañuy defanteeg Bella ak lu ne te Bella mooy sama xol bëgguma ko laal te problème mu kër moom mooy loolu sama yaay sax da koy fat ndax moom Bella xaritam la waaye nag li nga xam ne daal mooy li am mooy na ñëw ci kër nijaayam bi daal ne fi bu ñëwee nag na nga ko surveiller donte ne nag ami mooy féeteem bu ñëwee ci Ami lay féetee waaye yow nag ma ko bàyyil xel bu baax Bella sa doom la Astou ne ko loolu amul benn problème incha allah suba bu ko neexee mën naa ñëw noonu nag ki nga xam ne mooy Arwa ne ko waaw loolu moo tax sax ma ñëw fii ndax Njawar moom moo xoon naa fi ñëw su ma feexee ma ñëw fii ñu xool naka lay finaliser ci mbir moom waaye nag dama bëgg a xaar Njawar ba mu ñëw wala ma dem ba suba ndax Njawar tey xaw naa guddee Astou ne ko bu la neexee xaar ko de bu la neexee dem bàyyi ba suba noonu ki nga xam ne may Arwa daal ne ko baax na amul benn problème léegi maa ngi génn maa ngi dem mu ne ko baax na amul jafe-jafe. Arwa bi mu génnee ne ki nga xam ne mooy Astou dafa daal di jubali fi nga xam ne mooy nekk Ami daal di këng daal di nuyoo bi mu nuyoowee fekk Ami ci biir di dallu mu ñëw Ami daal di koy ubbil mu ñëw toog ni ko soxna Ami yaa ngi tëdd mu ne ko maa ngi tëdd Arwa mu ne ko man de damay ñëw tàggoo damay ñëw dem mu ne ko déet te ngaa toog ba ci kanam mu ne ko bàyyi ma ñëw dem rek soxna Ami comme tàmm na ko defal teraanga mu daal di ubbi armoire génne benn tissu saa tissu vali yi jigéen ñi di kii génne ko teg ci 5000 francs ne ko lii de man maa la ko jox mu ne ko soxna Ami ku la bàyyi yow tamit nii ngay def ak man toujours boo fi ñëwee nangam ne ko jëlal rek garaawul Arwa daal di toog ci lal bi ne ko damaa bëggoon waxtaan ak yow balaa may dem li ma doon wax ci añukaay bi ak li may wax yëpp dama la bëgg a defaral rek ndax yow yaay magu kër gi fii lu fi baax yaa ko fi baaxal lu fi bon yaa ko bonal xam nga sa wujj bi mën naa ko takki woon andi ko te jàppaloo ma ci dara comprendre nga ma waaye nag ñoom seen xeet dañoo xaw a doy waar te bëgg ma mu lay mbañeel di am seen diggante moo tax may def semblant nii rek ngir bëgg moo xam ne affaire dañ koo teg ci njaaxaanaay dañoo war a tëddee njaaxaanaay waaye Marème xale bu baax bu yaru la waaye nag soo mënee wax ak sa borom kër mu wàññi ni muy ajalee Marème di ko tag-tagal ci kaw te am yeneen doom loolu mën naa ñàkk soo doon mbiru doom bi nag moom fi andi woon Bella xam naa ne bientôt dina ñëw ci kër gi noonu ki nga xam ne mooy Ami daal ni ko waaw Njawar wax na ma ko dina ma Bella day ñëw ci kër gi day ñëwaat ci kër gi parce que wutal na ko école bu mu jàngee ci côté sàngam te foofu moom soriwuñu jege nañu
mu ne waaw kay mi ngi noonu nag. ma ne ko loolu amul benn jafe man bàjjan loolu amul benn jafe-jafe bi nga ko waxee man bi ma ci pare rek laa ci pare waaw loolu moom du amul benn jafe-jafe te Jawar itam li ngay wax noonu man dama koy wax waaw xëy na moom dafa naab ci Marème rek dafa bëgg Marème rek xëy na looloo tax waaye teewul bu ñëwee dinaa ci gën a waxtaan ak moom noonu nag ki nga xam ne mooy Arwa ne ko bu ma ci feeñ nag ndax Jawar man ak moom ku ma xaj ak muus man maay jigéenam waaye duñ laale mu ne ko baax na amul benn jafe-jafe noonu nag la ñu daal di tàggatoo ki nga xam ne mooy bàjjan Arwa daal di génn dem Ami nag daal di toog daal di muuñ daal di ci àdduna xoolal rek fi mu toll nii wax naa wax ba xolam sedd waaye wóor na ma ne ma lim wax ci sama kër ñaareel bee sama ñaar bi su génnee su may nuyu sax bakkan la may nuyoo ndax yu mel nii yàgg na koo def ci kër gi waaye nag man moom amu benn jafe-jafe sama mbir yëpp naka jekk dama ko mus a teg ci loxo borom bi lu nit wax ak lu nit def ma yëg ak ma bañ a yëg yëpp teg naa ko ci loxo yàlla ndax yàlla moom muy buur te moo gën a matale ci lépp. bi ñu toogee nag ba ay 17h jàpp 18h oto Njawar daal di gaare Njawar wàcc ak ki nga xam ne mooy doomam bu jigéen boobu di ab taawam di Marème booba ki nga xam ne mooy Kura di doomu Assu nekk taawu Assu bu jigéen ma nga ca kaw ñoom ci kaw étage bi lañ dëkk ma nga tiim fenêtre am jàkkaarloog fenêtre am tiim baayam wàcce ci oto bi ànd ak magam bu jigéen ñuy dugg ànd ak magam moom mi nga xam ne moom mooy Kura ñuy dugg waaye Kura bi mu séenee papa ji di dox di Njawar ànd ak ki nga xam ne mooy doomam di Marème dafa am xol bu naqari lool ndax wax ji nga xam ne bàjjan Arwa mu ngi koy wax tàmbali naa def jeexit ci biir xolam mu dëgg mu nag daal di wax ci xelam daal ne ci ñun daal yàlla daf ñu nattoo bàyyi ju jeng noo mën a amee say doom jël kenn ajal ko teg ko ci kaw mel ni moom rek nga jur lii daal dara rafetu ci daal ne waaye Marème tamit warta nangu lii ndax Marème wax dëgg yàlla ñun moo ñu yar ndax moo ñu mag te dañ koo jox cër loolu moom it mu jox ñu cër te toujours jikko yu rafet rek la ñuy woo loyauté humanité extra kon lan moo tax muy nangu injustice bi di ko dund ak jàng gi entre moom ak sama papa ak ñun beneen xelam daal ne yow tamit Kura est-ce que li ngay xalaat loolu la est-ce que du dee dafa di ne Marème fi muy jàngee moo soxla baayam di ko andi rek est-ce que université bi mu nekk nii soo demee ba toll ci yow ba nekk université est-ce que sama baay du la jëlaale yow di la indiwaale est-ce que iñaan commencé lu dugg sa xol ak soxor xel mi nag naan ko ni ngay xalaatee baax na beneen xel mi naan ko di ngay xalaatee baaxul kon nag moo ngi toll ci état bu ñaari xel bi Marème agsee Marème laataa muy añ fekk dañ ko boole ak baayam waaye dafa wax papa ji ne ko papa mën ngaa añ rek boo deselee man ma añ papa ji ne ko ñu war añ rek Marème ne ko non papa añal boo deselee ma añ nga xam ne moom ndeysaan lu ëpp sax du bokk ak papa ji añ day bàyyi papa ji añ ba añ bi des mu jël fekk sangu na ba pare daal di jël añ bi daal di añ ba suur door yóbbu bool bi ci waañ bi waaye jour boobu dafa ñëw toog ci salon bi laataa muy añ daal di woo ay rakkam waaye doomu baayam yi nga xam ne ñoom la bokkal baay ñoom la njëkk a woo muy Kura ak Daba ñu daal di wàcc toog ci salon bi mu door a woo ki nga xam ne mooy Omar ak Ndey bi mu leen wooyee ñoom ñeent ñu daal di toog fekk boobu dafa am ay matériel yu mu jëndoon yoo xam ne ñoom dañ koy soxla lu ci mel ni ordinateur boo xam ne da ko doon demandé papaam lu yàgg ngir baayam wutal ko bi mu nee ba baayam pare ngir wutal ko mu sàkku ci baayam ne ko nag na ci wutal ay rakkam yëpp bàyyi ne ko nag loolu bit sa lay laaj faw ma lijjantiku fin de mois bi ba mën a génne xaalis def virement pour mën laa jox daal di ni ko yow comme yaa toll université te ngaa wut rek nga am waaye Marème di ñaan papa ji ne ko may ma rek sama rakk yi damaa bëgg ñoom ñëpp ñu am ba ci ñi def terminal sax ñu am bu ko defee ma installé leen programme yi ci war a nekk yëpp jox leen ko ku nekk ma wan la ko ndax ñoom bu ñu ko amee mën nañ ko garder bu ñu demee ba toll ci dana leen arranger boobaa duñ la sonal te itam mën nañoo tàmbaliwaale di ci def ay exercice ak yeneen bu ñu tollee ci li nga xam ne mooy étape boobu ci wàllu formation boobu ci wàllu njàng mi. papa ji nag gis na loolu acte bu rafet la
waaye comme nombre de ordinateur la war a jënd mu patienté woon ba jour boobu loolu tax sax mu guddee moom ak Marème noonu nag bi mu wutee ordinateur yëpp Marème xaaru sax añ ba pare dafa gaawantu wàcc ci salon bi woo leen ñoom ñëpp ñu dajee mu génne ordinateur yi benn par benn di leen ko wan ku nekk mu jox la sa bos pare expliquer leen nag ne leen ku nekk li mu téye moom moo ko moom ñoom ñëpp nag ñu daal di kontaan sëf ki nga xam ne mooy Kura mooy taawu astu bi noonu nag mu ubbi daal di wan ki nga xam ne mooy Daba di rakk Kura daal di ne ko nii ak nii lañ koy utiliser wan naa leen lépp programme yëpp sàngam ak sàngam moo ci nekk waaye leerul leen nag nan la def ba am ko maanaam ni mu sonalee woon papaam ngir mu wutal leen ko te papaam moom rek la ko bëggoon a wutal ndax moo toll ci war ko am waaye mu bëgg lu rafet rek tax na mu demandé papaam pour ñoom ñu am waaye ki nga xam ne nag moom mooy Kura te toll ci di xalaat di ñaari xel ci mbiru Marème ndax seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel moom di Kura daal di jug taxaw ne ko Marème li nga ñu jox nii pour lan la Marème ne ko pourtant expliqué naa leen de mu ne ko non expliqué wu ma comprendre ñu lii yow yaa ñu ko jëndal wala suñu papa moo ñu ko jëndal Marème nag wax ak yow dëgg dafa jot li tax mooy yow man dama laa rus loolu jox la cër ndax sama mag nga waaye nag am na loo xam ne rafetul comme li Badiane Arwa doon junj sànq rek noonu Marème daal di xulli bët bi xam ne nag kon Badiane Arwa ñëwoon na fi mu ne ko yow lan moo tax lu ñu suñu papa war a defal rek ci yow la koy jaarale loolu yow waroo koo nangu su fekkee yow da ngay nangu loolu kon yow nekkoo bonne personne injustice ngay dund da nga mal placé pour yedduñu wala pour digal ñu tàmbali nag di ko benn nag noonu ki nga xam ne mooy rakk bu jigéen bi di ndey daal di jug daal dina ko yow Kura lan moo dal wax ñaaw yi noo ko mën a waxee noonu nag xale yi commencé nag coow li bëgg a jug nag Marème am kersa lool ak lu ko naqari lool ak mbetteel lool nag ci yàlla seytaane daal waxul dëgg waaye yàq na xel mu nekkoon lu doy waar lool fi lañ yemale épisode 2 bi ñu jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Yo Marème jàngaare Marème jomba ñaaw way naa laa jaay ni yow Marème kuy sa baay man ko doy mooy sa maame doo ñaaw